dama ni la constitution de Ablaye Wade 2001 donc ba léegi quelle façon de le principe de 2 mandats. troisième mandat wu Macky du ma ci wax xam nga lu tax parce que Macky Sall ëpp nit ñi ful la en tout cas man ëpp ma ful. jàpp ne réew mi kenn mënatu fi toog lu ëpp ñaari mandat dañ ko bind mu leer nañ. waaye li ñu ko wax mooy candidat ou pas candidat 2024 bu soobee yàlla ñoom dinañ ñu amal. mais oui nul ne peut faire plus de 2 mandats de 5 ans consécutifs loolu bu ñu ko waxoon rek ñu ne bon kon premier mandat bi mooy 5 ans njëkk. ku ñu bëgg a jaay doole ci lu dul dëkk te tegoo ko lu dul ni lii du ma nangu mu yegg bu jaree ñu joxe suñu bakkan dañ ko jox. man mii de jàpp naa ne mbiru ñetteelu mandat dinañ ma séentu fépp ba mu des si mbir moomu. dal leen nag jàmm ci seen yëglekaay bii di saabal tomb ko yëglekaay bi leen di xibaar ci làkku wolof saabal tomb kom wolof rek. mbokk yi teewlu saabal tomb net dafay taataane seeni xibaar ci làkk wolof te ñu topp itam ci saa Touba TV teel alxames juróom ñetti fan yi rek gàmmu atum junni ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñeent alxames ñetti fani novembre atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar yamook ñaar fukk ak benn fani loolli saabal xëy na bind ci xëtam yu njëkk li ci gën a fes. xibaar yi ak Serigne Bara Gueye. gën naa fes ci xët yi saabal koret di mbootaay gi ëmb saabalkat yi mi ngi woo saabalkat yi ñu bañ a ëppal ci déglu gi yoon war a déglu Ousmane Sonko wala ñuy sos lu ca bokkul koret di xamal saabalkat yi ne nañu wax ni xew yem ca te wattu ak jaxase ci mbir mi. Pape Malick Ndour jëwriñ ji ñu dénk lépp lu aju ci ndaw ñi mi ngi ñaawlu kàddu yi Khalifa Sall yëkkati di yemale woo gi ñu woo Ousmane Sonko ci yoon ak faagaagal wujju politique muy xamle ne moom jëwriñ ji dafa gëm ne Sonko ku set la ci lii ñu koy jiiñ ba keroog yoon di wax li xew dëgg nee na it jiiñaate siif lu metti la waaye jombul kenn. ngir waajal jongante yi kubu àdduna si kuréel gi ñu dénk coupé ci Sénégal génne njëggu lu ëpp ci saa Sénégal yi jàpp ne dafa kawe jëm ci mbubb yi sunu gaynde yi war a sol ca Qatar toll ci fukki junni yu wàññi ko benn Serigne Dame Diop Sa Touba moo nekk ci xale yi gannaaw buñ teqarñee taxa ñu xibaar yi daal di buur nu ñaanalante. mbokk yi dalaat leen jàmm ci saabal di leen jaajëfal ci ànd ak saabal tomb net waaye di ñu topp itam ci saa Touba TV ak Daara ji TV ak it Daaru Muxti FM téeméer ak ñeent yu tombal ñeent ci Jàmmoo FM téeméer ak juróom-benn yu tombal juróom-benn Kippaango WhatsApp canal info Bambey TV Kër Ayib TV. ñu door xibaar yi lu soxal déglu gi nga xam ne yoon mi ngi koy déglu Ousmane Sonko correct mi ngi woo saabalkat yi ñu bañ a ëppal ci mbir mi. nu ànd ci ay leeral ak Moustapha Ndiaye. cabal gi amal nañu lu bari ci ay xew-xew ba ci ay faatu lu jëm ci déglu Sonko faw ñu def liggéey bu mucc ayib bu dëppoo ak sarti sabalkat yi soxlawul ñuy sos nañuy wax li xew te bañ di jaxase bu ñu ëppal tànnugwaat yi lu am solo la bu ñu tiitee cëru sabalkat yi waru cee dolliku xam lekk Mamadou Thior bu correct bu nu sukkandikoo ci moom sagu caabal gi moo ci nekk léeg-léeg nu dawal ab yëgle di laaj ndax saabalkat yi benn xew-xew bi lañuy wax Moustapha Ndiaye ngir saabal. Mouhamadul Moustapha Ndiaye noo ngi lay jaajëfal bu baax lu soxal mbir moomu Abdourahmane Diouf jàppale Sonko te ñu wax yoon di ay kàddoom jiitu awali Abdourahmane Diouf mu def na ab bataaxel ngir wanek njàppaleem ci Ousmane Sonko ci mbir mi dox diggam ak Adji Sarr càmmuk Sénégal war naa tëral yoon wu leer te tëdde ñaaxaanaay càmm gi war naa wattuku karabaane ndax politique di li Abdourahmane Diouf yëkkati njiitu lang gi di awale segguk la waxi Macky Sall nekke daa war a dakk ci lu gaaw jàppale Sonko te ñu wax yoon di limu ci teg ci ay kàddu moom Abdourahmane Diouf. saabal tomb kom yéenekaay bi leen di xibaar ci làkk wi ngeen naam. nu wéyal xibaar yi Serigne Dame Diop ba tey ci mbir mu soxal Sonko ak Adji Sarr lay àddu jëmale diglu gi ñu war a diglu Sonko Pape Malick Ndour a ngi ñaawlu kàddu yi Khalifa Sall ak i moroomam yi mu jàpp ne wóor di lool la def nu ànd ci ay leeral ak Serigne Saliou Ndiaye. Pape Malick Ndour di jëwriñ ji ñu dénk lépp lu aju ci ndaw ñi àdduna ci alxames ji ci digluk Ousmane Sonko ci mbirum Adji Sarr ca RFM
dal na ci kilifa yi lëkkatooy Yewwi Askan yi doon jënoo ak taskati xibaar yi ci alxames ji. nee na li may njëkk a def mooy di ñaawlu kàddu yi Khalifa Sall yëkkati di yamale li xew ak jéem a naxasaayal wujju politique bu ñu féete ci càmm gi lal. dëgg la Steve naqari naa dékku te it loo xam ne yoon am na ci baat waaye jombul kenn du nitu politique nga rek boole ci nekk borom dayo ci gétt askan wey tax sa mbir wala jaaxal ñépp. man ci sama bopp damay nangu ne seet na wecc ci li ñu koy tuumaal fii ak yoon ateegul waaye kàddu yi ma dégg mu jibee ci làmmiñu Khalifa Sall ak Habib Sy di ñoo xam ne léegi ñu nopp ci politique wóori di dool la def. mu nekkoon seen naataango Baye Saliou Ndiaye ngir saabal. Serigne Saliou Ndiaye noo ngi lay jaajëfal ab laaj bu sampee lu waral Macky Sall bañ ne du dindi tareb Ousmane Ngom bi nu ànd ci ak Serigne Dame Bamba Dieng. CEDEAO dafa digle woon ñu dakkal tereb Ousmane Ngom ci ab dogal bu lel bu fanweeri fan ak benn ci weeru mars atum 2022 ëttu àttekaay bu CEDEAO dafa jàpp ne tere googu day salfaañe peexteg feeñu gi ak yu ni mel. waaye Sénégal noppeegur ngir dindi tereb Ousmane Ngom bi lay wa mu joxe nag mooy juróom-ñett fukk ci téeméer boo jël ci koomu Sénégal Dakar lay jóge kon nangu ak feeñu mooy tëj wala wàññi bu baax a baax jokkalante koom gi am ci biir gëbla gi di ay kàddu yu lese ko fesal lay woowu nag yeyul ñi nga xam ne ñooy xeex ak doomi aadama yi dañoo jaaxle sax ci li Sénégal xaatim déggoo yi te bokk ci CEDEAO bañ a doxal dogal boobu jóge ci ëttu attekaay bi waaye it kilifay Sénégal yi dañoo dëgër ci loolu te bëgguñoo bàyyi maanaam daal feeñu yi dinañu gën a wàññeeku ci xolub Ndakaaru ci fàttali ci dogalub jëwriñ ji limtuk juróom-ñaar junni ak juróomi téeméer ak juróom-ñett fukk bu ñaar fukki fan ci weeru sulet atum 2021 jëwriñ ji di Ousmane Ngom dafa aaye woon ay feeñu jëm ci politique ci xolum Ndakaaru ci diggante Xàllu Malick Sy ak Cap Manuel. Dame Bamba Dieng ngir saabal. Serigne Dame Bamba Dieng ma tokkoor bi nu àddu jëmale ci liy jeexal xaaj bu njëkku xibaar yi mu soxal ko bu àdduna su atum 2022 saa Sénégal yaa ngi ñaxtu ngir mbubb yi gaynde war a sol kawe goo xam ne njëg gi kawe na ko nu ànd ci ay leeral ak soxna Linguère Bousso. mayo yu yees yu wóor yu baru réewum Sénégal yi ñu war a coupé ca kubu àdduna su atum 2022 jàppandi na ca Ouest Foire ca darub kuleelu coupé gu Sénégal njëg li nag mi ngi toll ci fukki junni yu wàññiku benn loolu tax ba ñu bari ci saa Sénégal yi di ko mettitlu ku mel ni Cherif Dia moom li mu xamle mooy lu tax ñu bañ ko sotti mayo yi ba noppi yemu ca ñu néewal li ñu ci defar keneen di wuyoo ci Silla Long nee na daanaka ñaar fukki fan rek dox suñu diggante ak jongante yi kon am xarañte dëgg ci njaayee tax ngeen yëgle njëgu mayo yi ngir fi njëg gi toll nii. ñuy jeexalee ak Sékou Sissoko mi xamle ne Twitter bi kuréel gi amal bi ma ko gisee dama jaaxle tax ma jël sama waxtu xool téeméer ak juróom fukk ak ñaar yi ci àddu yépp waaye ñoom ñépp ko ñaawlu. kon li ñu leen di fàttali mooy kuréelu ko coupé gu Sénégal mooy li tax ñu teg leen fi mooy taxawu réew mi ci wàllum tàggat yaram kon nag dañoo war a déglu waa réew mi leen fi teg Linguère Bousso saabal. Boussa Bali Linguère sa kàddu yooyu moo jeexal xaj bu njëkku xibaar yi noo ngi lay jaajëfal bu baax a baax Serigne Dame Diop nga indi nu bàkk bi ñuy yóbbu ci tàggat yaram. jërëjëf Serigne Dame Diop bàkk waa ngoog xibaar yi tàggat yaram yi lay yëgle xibaar tàggat yaram yi Serigne Mor Maay ginnaaw bu ñu la nuyoo ana fan ngay doore xibaar yi tàggat yaram yi. jërëjëf Alxaaji Baara Gaye maa ngi lay fay nuyoo tey nuyu mbokk yi teewlu xibaar yi ci saabal tomb net. xibaari tàggat yaram yi dañu koy door rek coupé ca tugal jeexal nañu démb jongante équipango yi waa day Europe yi njuréef yi nag nii la tëddee Real Madrid moo dóor Celtic Glasgow 0-1 RB Leipzig bu Abdou Lahat Diallo moo dóor Shakhtar Donetsk 0-0 Copenhague ak Dortmund ñoom dañoo mujj tewoo 1-1 Manchester City moo dóor FC Séville 2-1 Paris moo dóor Juventus 2-1
kon nag Paris Benfica Lisbonne ñoo jiitu nag ci kippaango gi. Benfica moomee sax moo dóor Maccabi Haifa juróom benn ball ci benn. kon nag xam nañu bari jàll ci juróom-ñetteelu doytal yi bari yooye nag ñoo nekk nii Napoli, Porto, Bayern bu Sadio Mané ak Tottenham, Chelsea, Real Madrid, Benfica Lisbonne, Liverpool, Bruges, Inter Milan, Francfort, AC Milan, RB Leipzig bu Abdoulaye Diallo ak Dortmund, Paris ak Manchester City. segg gi nag altine lañu koy amal juróom-ñetteelu doytal yi nag jàpp nañu ko ci weeru février atum 2023 lañu koy amal. Serigne Bara Gaye nu wax nag ci saa Sénégal bi di Khalilou Fadiga nekkoon fi nag ak coupekat ci baruko Sénégal gi moom nag am na lijaasam nag bu ñuy wax nag diplôme en droit économie moom nag ma nga ko amee ca IFA. ginnaaw loolu nag mi ngi sant mboolem ferey Sénégal yépp rek ci jàppale gi. Ismaïla Sarr dugal na démb moom itam juróom benneelu bitam nag ci at mi. Watford nag moo mujjee daan daal Cardiff City 2-1. Serigne Bara ñu daanee lekk wurekatub Manchester City bi nag di Erling Haaland moom nag daal nee na baruk Sénégal gi daal mën naa indi nag mbetteel ca kubu àdduna si. moom nag nee na daal Sénégal ay coupekat yu aay te xarañ la yor te moom moomee sax di Erling Haaland moom daal Sénégal la faral. Serigne Bara lii mooy li fi ruusoon ci xibaar yi tàggat yaram yi ma amoon mbég mu rëy doon leen ko jottali ci Saabal Tomb net di leen dig daje ëllëg ndeem soob na yàlla. Sëriñ Mor Mbaye noo ngi lay jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal mboolem ñi nga xamante ni ñoo jàppoon ci xibaar yi ba xibaar yi yemb te bu ñu ko waxee mooy gëstukati xibaar yi ak ñi ko doon bind ak topp ak ñi ko doon dawal di jaajëfal sama lootaabekat bi soxna Nagay Jëng di jaajëfal mboolem ñi nga xamante ni doon nañu topp ci mbaali jokkoo yi ak sunu naataango yi nga xam ne noo ngi jàpp ci di yaatal xibaar yi Saabal Tomb net ba mën a daj biir réew mi bi ci réew. yàlla na yàlla def leen jàmm te defal nu ko jàmm nag des kee suuxat jërë ngeen jëf. Saabal Tomb com yéenekaay bi leen di xibaar ci làkk wi ngeen naam Saabal Tomb com yëglekaay bi leen di xibaar ci làkk wolof.